bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. kon mbokk yi ñu àndaat ak yéen ci dars yi nga xam ni moom la ñu amal ci téere bii di ad-durarul lawaami' fi asli maqra il imaami Naafi' tey ñu war a tàmbalee ci bayitu ñaar fukk ak juróom. borom téere bi naan bayyantu ma jaa min ixtilaafi baynahuma anhu aw itilaafi wa rubbama atlaqtu fi al-ahkaami ma ttafaqa fihi an al-imaami salaktu fi dhaaka tariqa ad-daani id kaana dhaa hifdhin wa dhaa itqaani xasaba ma qara'tu bil-jamiici an ibni Hamduunin abi rabiici al-muqri'i al-muhaqqiqi al-fasiixi dhi sanadi al-muqaddami as-saxiixi awradtu ma amkanani min al-xujaj mimma yuqaamu fi tilaabihi xijaj wa ma'a dhaa uqirru bit-taqsiiri likulli thabtin faadilin nixriiri wa as'alu llaha ta'aala al-isma fi al-qawli wal-fi'li fa tilka an-ni'ma. borom téere bi dafa fas yéene jàngale ci bayt yi ñu war a jàng tey ana nan lay jàngalee riwaayatu Warsh ak riwaayatu Qaalun ci biir bayitam yi ci biir téereem bi ci nazmu bi. loolu la ñuy wax manhaj. ban manhaj la topp ba bëgg laa jàngal ñaari riwaaye yi nan la koy defee, nan la koy jàngalee ci abyaat yi. ndax waxoon na la xiraatu Naafi' laa la bëgg a jàngal, waaye nag tànnuma benn raawi bu dul Warsh ak Qaalun. maanaam Warsh ak Naafi' amoon na yeneen raawi yoo xam ne bokkuñu ak Warsh ak Qaalun, waaye waxoon na la ca tàmbali ba ni la tànn naa kat li nga xam ne moom la Qaalun riwaaya ak li nga xam ne moom la Warsh riwaaya, donte dafa jiitaloon Warsh. te dañuy wax ne ci xiraatu Naafi' boo ko bëggee jàngale del jiital Qaalun, ndax boo demee ci Shaatibi sax Qaalun la njëkk a tudd ci Naafi' ci diggante Warsh ak Qaalun. boo demee ci li ñuy wax sax jam'ul qiraat lu ci gën a bari wala sax lépp Qaalun la ñuy tàmbaleel, ndax Naafi' mooy ki nga xam ne moo jiitu ci xaar yi ci jàngkat yi. Makki topp ci, Abu Amr topp ci, Ibnu Amir topp ci, Kuufi yi topp ci te mooy Aasim ak Hamza ak Kisaay. noonu lañ koy toftale. Naafi' moo jiitu. Naafi' tamit boo koy jàngal xaar yi bi ngay njëkk a jàng, maanaam raawi bi ngay njëkk a jël mooy Qaalun. moom nag ci biir téere bi moom Warsh la njëkk a tudd. ala alladi rawa Abu Saïd Uthman Warshin alimu tajwid moom la njëkk a tudd. waaw waaye dañuy wax ni ci xiraa moom na Qaalun la ñuy njëkk a tudd ci riwaayatu Naafi', waaye loolu du jafe-jafe, moom daa njëkk a tudd Warsh. ci saraa bi lañ koy leeraloon na la kon Warsh ak Qaalun laay jël seen riwaaya. tey nag da lay wax ban manhaj lay topp, nan la koy defee, nan lay waxee Warsh ak Qaalun ci biir ahkaam yi ak ci baat yeeg ak ci atte yi. mu ni bayyantu leeral naa maa li nga xam ne jaa dikk na min ixtilaafi ci ak wuute baynahuma seen diggante ñoom ñaar anhu jóge ci Naafi' aw itilaafi wala dëppoo. ixtilaaf mooy wuute, itilaaf mooy dëppoo. nee na leeral naa la ci biir téere bi Qaalun ak Warsh liñ wuutee jële ko ci Naafi' ak liñ dëppoo lépp. ni mu koy defee mooy bu dee ci wuute bi léeg-léeg mën naa ñëw ni la Warsh moo jàng nangam nga xam ne Qaalun wuute naa moom neneen lay jàng. léeg-léeg mën naa ñëw ni la Qaalun moo jàng nangam nga xam ne Warsh wuute naa moom neneen lay jàng. léeg-léeg mën naa ñëw ci benn bayit mu ne la Warsh ak Qaalun kenn ku ci nekk nangam lay jàng. su ko defee nga xam ne kon boobu moom leer na, tuddal na la ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne mu wax ni muy jàng. comme ci bayit bi mu naan wa zaada Isa dhaa wa daada maa wa Warshun lidgaama fihima waa, nga xam ne foofu daa tudd ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne mu wax na nga cay jàng. bu dee ci dëppoo gi léeg-léeg mën naa ñëw daan ni Warsh ak Qaalun ñooy jàng nangam boole leen wax ji. waaw Warsh ak Qaalun ñooy jànge nangam, loolu dëppoo la. mën naa ñëw ni Naafi' mooy jànge nangam. bu ne Naafi' mooy jànge nangam nag moom jeex na, bu xasee tudd Naafi' day dugal ñoom ñaar ñëpp. mën naa ñëw ni jàngkat yëpp, su waxee jàngkat yëpp nag day dugalaale Naafi' ak ñoom ñëpp lay dugal. kon dëppoo gi noonu lay demee. loolu sax dana ko wax ci bayit wi ci topp. léeg-léeg mën naa ñëw tudd leen ñoom ñaar, léeg-léeg mën naa ñëw tudd Naafi' kese mu dugal leen ñoom ñaar ñëpp. léeg-léeg mën naa ñëw tudd jàngkat yëpp comme bu jëfandikoo baatu kullu, comme bi mu doon wax naan wa ana illa maddahu bi xulfi wa kulluhum yamudduhu fi lwaqfi. foofu bu mu ne kulluhum rek kullu quraa la ci jublu, ñoom ñëpp dañuy dugg. waaw mu jàll mu ne wa rubbama léeg-léeg nag atlaqtu danaa joyal fil ahkaami ci atte yi mattafaqa liñ dëppoo fii ci moom anil imaam yi ci imaam. loolu lañ doon wax léegi. waaw nee na léeg-léeg danaa ñëw joyal li nga xam ne dañ koo dëppoo, ma tudd imaam bi rek bàyyi leen ñoom ñaar. ma tudd Naafi' daani Naafi' moo jàng nangam mu jeex, comme ni mu ko waxee naan wattafaqa ba'du anil imaami fii siini si'at bil ismaami. waaw mooy ba mu wax waa li jëm ci ismaam ci si'at ak si'a boobu imaam rek la tudd, moo tax mu ne wattafaqa dëppoo na ñoom ñaar ba'du anil imaami jële ko ci imaam Naafi' nga xam ne ñoom ñaar ñëpp lay dugal, donte wattafaqa sax dugal na leen ñoom ñaar ñëpp.
mooy lim wax noonu kon léeg-léeg ma joyal atte bi rek daa di tudd imaam bi rek bu ko defee mu dugal leen ñoom ñaar ñëpp la nga xam ni dëppoo nañ ko nga laaj ko ni ko yow de yaa ngi ñuy jàngal riwaayatu warsh ak riwaayatu qaaluun te dafa amoon lu ñuy wax tariq ban tariq nga topp mu ni salaktu fi daaka tariqa daani id kaana daa xifdin wa daa itqaani bala ñoo firi bayt woowu ñu leeral tariq dafa am ñetti baat yoo xam ne booy jàng qiraa nga xam ko dana baax lool ñetti baat yooyu bi ci njëkk mooy alqiraa moo nekk ci kaw bi ci digg bi mooy riwaaya bi mujj bi mooy ab tariq ki nga xam ne moo yor tariq moo jëlee ci raawi bi moo jëlee raawi jëlee ci qaari bi maanaam da nga naan qiraatu naafi ki jëlee ci moom mooy warsh ak qaaluun ni riwaayatu warsh ak riwaayatu qaaluun bu dee warsh bi nga ni tariqul azraq ndax warsh dafa am ñaari tariq donte am na yeneen waaye ñoo ci gën a siiw tariqul azraq wala tariqul asbahaani téere bii nag tariqul azraq la topp bu dee riwaayatu qaaluun tamit am na ñaari tariq boo demee ci ibnu jazari moom def na ko tariq yu ëpp yooyu waaye bu dee ñun bii ñu jàng tariqu shaatibi moom ñaari tariq rek lay jël ndax mu gën a yem mu gën a neex a jàpp bu ko defee riwaayatu qaaluun am na tariq abu nashid am na tariqul xulwaani moom nag tariqu abu nashid la topp kon jàppal ne riwaayatu warsh ñu ngi koy jàng ci tariqul azraq du asbahaani de riwaayatu qaaluun ñu ngi koy jàng ci tariqul xulwaani ci tariqu abu nashid bokk ci tariqu abu nashid léegi nag mu ne ci téere bi salaktu topp naa fii daaka ci loolu moo fas yéene jàngale tariqa daani yoonu daani is ngir kaana nekk na za xifzin boromug wattu wa za itqaani ak boromug jekku itqaan mooy koo xam ne dafa jekku mbir nga xam ne da koo maîtriser lool boo demee ci saraa bi nag mi ngi naan la borom téere bi dafa mel ne dafa tëb tariqul azraq waxu ko ak tariqu abu nashid bi nga xam ni riwaayat qaaluun ak riwaayat warsh bi mu la bëgg a jàngal ñoom lañ topp moom dafa jékki-jékki rek dali ci daani te daani moomu mi ngi jële ci maanaam daani tariqu azraq la topp ak tariqu abu nashid dafa mel ne dafa tëb ñoom ñaar mooy abu nashid ak azraq waaye daani ci ñoom la jële bu la waxee ci daani laa topp rek jàppal ni kon daani ñoom la topp waaw comme ni mu ko waxee noonu borom téere bi kon tuddul tariqu azraq waaye daani mi mu tudd moom azraq la topp ci riwaaya warsh waaw bu dee daani mi mu tudd ba tey tamit abu nashid moom la tudd ci riwaaya warsh kon téere bi jàngalewul tariqu asbahaani jàngalewul tariqu xulwaani waaye tariqu abu nashid lay jàngale ak tariqul azraq ci riwaaya warsh daani mi nag ci ñoom la jële moo tax dafa mel ne rek nga war a tudd nit nga ni nit doomi diw la nga ni doomi diw la te diw moom di maam nga ni muhammad ibnu abdullah waxoo loolu nga ni muhammad ibnu abdul muttalib nga xam ne abdul muttalib du bàyyi waaye maam la dafa tëb rek abu nashid ak tariqul azraq ñëw ci daani te daani moom tamit ci seen tarix la tënku moo tax mu ni salaktu fi daaka tariqa daani id kaana daa xifdin wa daa itqaani daani moomu nag ku xejji woon la lool ci wàllu qiraa ku amoon xam-xam lool mi ngi juddu fu ñu wax Qurtuba waaye dafa féete woon dëkk bu naan daaniye ba nu dàkkantale ko naan ko daani moom war ci ñoo bokk tur mi ngi tudd Uthman ibnu Saïd moom daani Uthman ibnu Saïd moom war ci ñoo bokk tur moo doon qaariwul Andalus ku amoon xam-xam la lool waaw amoon xam-xam lool taalif na loo xam ne jege na wala ëpp na téeméeri téere ak fanweer ak lu teg ku mënoon a wattu la comme ni mu ko waxee daana wax ne man mësumaa gis dara loo xam ne binduma ko te lépp lu ma bind mokkal naa ko te lépp lu ma mokkal fàttewuma ko mi ngi génn àdduna atum 400 fukk ak ñeent ñu denc ko foofu di daaniya ku siiw la nag ci wàllu xiraa bind na lu bare loo xam ne daanaka ëpp na téeméeri téere comme ni ma ko waxee léegi li jëm ci alxuraan li jëm ci xiraa ak ci rasmu ak ci dabtu ak yu mel noonu boo yàggee liir téere yi xiraa yi da nga ko ci gis turam lu bari téereb Shaatibi bi sax ci ab téereem la ko tënke mooy bam naan mooy téereb Taysir Shaatibi ci boppam téereb daani la way waaw wax na ko ca biir wa fi yusriha Taysir rumtu ixtisaarahu fa ajnat bi awnillahi minhu muammala waaw téereb daani moom la tënk bind na ci qiraat as-sab'a moo tax borom téere bi ni man tamit ci loolu rek tariqu daani rek laa toppaat kon boo seetloo téere bi du wuuteeg Shaatibi lu bari donte dana am ay barab yoo xam ni dañuy wuute boo seetloo tamit ci biir saraa bi lu ci gën a bari bu wuute amee rek da ngay gis mu ni mazhabu daani mi ngi ci gis nangam ak nangam ak nangam waaw nga xam ni kon boo bëggee jàpp li nga xam ni moom la daani gis toppal ci téere bi boo bëggee jàpp tamit li nga xam ni moom la borom téere bi gis toppal ci daani nga xam ni moom kon daani lay gën a sukkandikoo ci ay waxam lu baree bari boo demee ci biir téere bi am na foo xam da ngay gis mu naan
wa kulluhum ba ci miimul jamci soriwul lool nga wa kulluhum yaqifu bil iskaani wa fil isharati lahum qawlaani waaw ba mu wax ishaara mu ni wa tarkuha nag azharu fil qiyaasi wa huwa alladi irtadaahu jullu naasi boo demee ci saraa bi da ngay dégg mu naan wal manu tarkuha jooju muy wax abu amru daani moo ko wax mooy wal manu li abi amri daani boo saraa bi lu ci gën a bëri tamit da ngay dégg mu naan mazhabu daani mazhabu daani mazhabu daani loolu la wax nga xam ne sax am na ñoo xam ni au lieu ñu tudde tariqu daani dañuy wax mazhabu daani waaw kon borom téere bi daal jàppal ni lépp lu daani wax ci ahkaam yi ci riwaaya warsh ak riwaayatu qaaluun ci tariqu abu nashid ak tariqu azraq moom la ca daani ci wuute fu mu am la ca daani wax moom loolu la jàpp loolu la sukkandikoo toppul yeneen tariq ak yeneen mazhab wala yeneen tariq ndax am na lu ñuy wax tariq abu muhammad makki al xayrawaani am na ñuy wax tariq muhammad abi abdullah muhammad ibn shurayh waaw comme ñetti tariq am na moom daani lay topp waaw topp tariq abu makki léeg-léeg nga gis wuute am ci biir mun la lii tariq abu makki nangam la gis waaw kon moom toppul abi muhammad makki toppul tamit abi abdullah muhammad ibn shurayh waaye tariqu daani ci boppam la sukkandiku mooy li nga xam ne moom la daani di gis ci mbir yi moom la topp mu ni xasaba ñu tënk ko nag ñu tolloole ko nag maa la nga xam ni xaraatu jàng naa ko bil jamii ci mboole seen an ibni xamduunin jële ko ci ibnu xamduun abi rabia kay bàyyi rabia nee na li ma lay jàngal qiraatu naafi' la ci riwaayatu warsh ci tariqul azraq ci riwaayatu qaaluun ci tariq abu nashid waaye nag ci mazhabu daani laa koy topp waaye loolu lépp nag maa ngi ko sukkandikoo ci li ma sama sëriñ jàngal moo tax mu ne xasaba maa comme ni ma ko jànge xasaba maa qara'tu comme ni ma ko jànge bil jami' ci sama sëriñ moom fekkante wut ak daani ab sëriñam moo ko jàngal ab marocain la waxoon na ibnu barri mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Taza sëriñam bi tam foofu la dëkkoon moo sëriñ boobu moom la ñuy wax ibnu hamdun abi rabia mi ngi tuddoon alxaaji abu rabia suleyman ibnu muhammad noonu la sëriñam tuddoon ibnu hamdun suleyman ibnu muhammad ibnu ali ibnu hamdun ñu ko daan dàkkantale abi rabia moo tax mu jeexantale ko bayit wi sëriñam boobu moo ko jàngal xam nga mënoo romb sëb sëriñ dem ca ko jàngal moom dooni kama jàngal moom laa sukkandikoo waaye li sama sëriñ sukkandikoo ko ci ka ko jàngal moom laa sukkandikoo rek waaw moo tax ma ni topp naa yoonu daani waaye nag ma topp ko ni ma ko sama sëriñ jàngale sëriñam boobu nag mu tagg ko mu ne almuqri ab jàngalekat la woon nag xaari la woon xaari aw turu gàtt la waaye du ku ne moo koy dégg mooy képp koo xam ne ku jekku la muy def la ci wàllu qiraa almuhaqiq ka nga xam ne ku mënoon a seetantal almuhaqiq buñ ko waxee mooy koo xam ne day topp mbiri di ko segg di ko xool na mu gën a wér mu di ko wax moom la ñuy wax enquêteur nga xam ne day lenn lu ci nekk da koy topp ba mu sës ba nga xam ne am na ca lu dëgër loo xam ne mën na kaa wax alfasix nee na sama sëriñ boobu kat ku fasix la ku amoon fasaaxa la ku mënoon a wax la zi sanadi ku amoon ab sanad la almuqaddam bu di buñ jiital as saxiixi bu wér a wér as sanad lu am solo la ci riwaaya xam naa bis danañ ko gën a leeral as sanad mooy silsila bi nga xam ne moom nga jële njàng bi xam nga alxuraan du caagi ni ijaaza ak yooyu wala aw njàngin du caagi da ngay jékki-jékki rek ñëw rek ni mën na maa jàng déedéet dañ naan la boo jàngee nangam xiraatu riwaayatu qaaluun fa kan nga ko jële kan moo la ko jàngal kooka kan moo ko jàngal kooka kan moo ko jàngal nga topp ko ba mu egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni sama sëriñ boobu nag dafa amoon sanad bu wér a wér sanad boo xam ni buñ jiital la maanaam sanad yu am solo sanad tamit bi ci ëpp solo mooy sanad bi gën a gàtt sanad bi gën a gàtt ci sanad yi rek moo gën ci sanad yi comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sanadam yaa ngi seetlu yow moom digganteem ak jibril moo dox digganteem ak yàlla suñu borom nga seetlu bu dee saxaaba bi moom tamit yonente bi ak jibril moo ci dox saxaaba boobu kam jàngal comme Naafi nga xam ne moom dafa jàngee ci nuñ koy waxeeti Abu Jaafar jàngee ci Abu Hurayra jàngee ci saxaaba yi nga xam ni sanad bi comme ni ma ko waxee léegi daal sanad bi nu mu gën a gàtt rek noonu la kii bi di gën a am solo moo tax mu ni si sanad di kay boromum sanad al muqaddam ba di buñ jiital te mooy sanad bu am solo a saxiix ba di bu wér a wér mu ni awrat rotal naa ci téere bi maa lépp loo xam ne am kana ni jàppandi na ci man minal xujaj ci ay lay mimmaa ci loo xam ne yuqaamu def na sax fii tilaabihi ci ak sàkkoom xijajun ay at yu bëree bëri samaaniya xijaj mooy ay at xujaj mooy ay lay ay dalil waaye xijaj mooy ay at mu ni fexe naa ba téere bi def naa ci sama kemtulaay kàttan ba lépp loo xam ne war naa kaa mën a layal war naa andi la ci gën a wér war naa andi la ci gën a sax ma def ko def naa ci lu tollu coono boo xam ne ku doon sàkk lu mel ne moom
dana ci def ay at yu bëree bëri mu ne nag lii ma wax ndamoowuma ko wa maaza ànd ak loolu lépp uqirru damay saxal bi taqsiri ci ak gàttañlu maanaam nit loo foor loo sonn du ñàkk nga am lu la manqué kan lay saxal gàttañlu googu li kulli sabti ñeel képp koo xam ne aji sax la aji wóor la buñ nee aji sax sabt buñ ko waxee ci qiraa wala ci muhaddis mooy koo xam ni dafa am riwaaya bu wóor koo xam ni ku mën a taxqiq la ci xam-xamam da koy teg fu wér a wér fu wóor moo tax ñu koy tuddee insaan thabit maanaam ku ni deng sax benn bërëb faadilin di aji gën nixriiri ku di am fóore ku di borom xam-xam bu mag wa asalu danaa ñaan allah yàlla taala kawe na al isma ak musal yàlla musal ma ci lépp loo xam ne ak wàññiku la musal ma ci lépp loo xam ne tamit lor la wala ak rëcc wala njumte fil qawli ci ay wax wal fi'li ak jëf fa tilka loolu kat ni'ma moo di xéewal gi nee na yàlla kat bu la musalee sàmm la ba doo jëf lu muy tere ba doo ko wax aar la ci bërëb yëpp ci wet yëpp nee na loola kat moo di xéewal